salaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar di dellu siwaat ak yéen ci seen naafilay weeru koor kon tey noo ngi ci guddik ñaar fukkeel gi ak juróom-ñett guddik ñaar fukkeel gi ak juróom-ñett nag naafila ak ñeenti rakkaa la kon da ngay julli ñaar salmal julliwaat ñaar salmal doo ko safaa wiitar rakkaa bu ci nekk nga jàng Faatiha benn yoon ak wattiini wa saytuun wa tuuri siniin juróomi yoon ak xul yaa ayyuhal kaafiruuna juróomi yoon ak xul huwallaahu ahad juróomi yoon bu salmalee fam doon jullee mu toog fa mu jégglu yàlla lu mu man na wax kon astaghfirullah al azim lasi laa ilaaha illaa huwal hayyul qayyuum nu mu ko mënee rek lu mu man kon lum néew na ci def juróom-ñaar fukk mbaa téeméer bu ko ëppee itam jëm ci kaw ba junni mbaalu ko ëpp moo gën ko mën a fanaane it moo gën ndax lum man la wax te lum man yemul fenn loolu nee nañ ku ko def des na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj te xam ngeen ne bàkkaar moom lu rëy rëy la ci suñu borom yàlla na suñu borom jéggal suñuy bàkkaar te dimbali nu defal na tawfeex ban man ko ne ko suñu borom diglee tam nangul na ko seen mbokk Serigne Balla Lo moo leen ko doon jottali di sàkku ci yéen ñaan wassalaamu aleykum wa rahmatullah